dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. justice a ngay gën a teengal mbir yi ci Farba Ngom ak ñamu bokkal dossier ba nu koy waaj a toppee. L'Observateur mi nu ko yéegee ne député maire Agnam bi mi ngi xaar convocation boo xam ne léegi tey mu yegsi. journal bi joxoñ sax ab document bu yegg démb ca parquet pôle judiciaire financier boobale document yéenekaay bi ne mooy ubbi audition yi maanaam léegi tey ñu tàmbali leen a dégloo. yéenekaayub groupe Futurs Médias bi ne homme d'affaires bu siiw ak gérant société civile immobilière ñoom ñépp parquet judiciaire financier teg na leen gët. waxtu woowa yéenekaay booba nañu ndawi ore fondé yi démb manifesté waat nañu taalipana ngir bëgg ñu bàyyi seen ñooñ yee ñu jàppoon keroog ba ñuy manifesté di jàppale Farba Ngom. waa nouvelle responsabilité it yéenekaay yu bari neenu tànk jàppale Amadou Ba lan taxawee neenu itam danañu xeex bu ko jare ndax seen njiit loola ne woon premier ministre ci jamonoy Macky Sall njortu nañu ne nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko gi dañu ko bëgg a faagaagal ci wàllu politique jaaree ko ci tudd ko ci dossier boo xam ne Cheikh Oumar Anne ca Vox Populi ma nga naan Amadou Ba amul ci benn responsabilité nee na itam duñu sédde ci panique maanaam duñu xof duñu yox-yoxi te lii ñu bëgg a teg seen njiit Amadou Ba duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ma ngay dànqaafu nag ne am nañu matukaay ak jumtukaay yoo xam ne mën nañoo janook nguur gi fi ne tey. Sud Quotidien tuddee loola contre attaque bu nouvelle responsabilité journal bi ne yëkkati mbalaanu kiiraay ak Amadou Ba gin fi yëkkati fan yi moo waral démb ay ñoñam dajek taskatu xibaar yi. Cheikh Oumar Anne ak ñemu sekkaloon mooma lépp ndaje ne lii du lenn du dul tentative manifeste de liquidation politique maanaam faagaagal Amadou Ba ci wàllu politique képp lañ ci jublu booba lépp yéene kaay nenu ñooñu Amadou Ba yëgle nañu tournée nationale bu nuy waaje sumbu fan yii ñu dëkkmal ngir wax ak sénégalais yi léegi kon ne nouvelle responsabilité kay bouclier la fas yéene doon ci Amadou Ba. Cheikh Oumar Anne ak Moïse Sarr ca booba lépp yéene kaay di ñaawlu doxalinu nguur gu bees gi ñu ne faagaagal ay wujjëm ci wàllu politique képp rawatina ak Amadou Ba moo ko yëkkati. l'info dëggal ne loola la ñooñu Amadou Bay xencu neenu liquidation politique képp moo leen di xenc ci dossier bii ñu yëkkati. direct news ne booba lépp dossier moo waral ñuy wax yëkkati mbalaanu kiiraayu Moustapha Diop Amadou Ba ak Birima Mangara. journal bi ne waaye loola c'est un débat biaisé et juridiquement infondé maanaam teguwul fenn. indemnisation di ndàmpaay gi ñu jagleel ñu ne ay victime politique lañu te loolu diggante 2021 ak 2024 le quotidien ne coow laa nga wéy naan ca cobboy ndax bu weesoo ñi ne loola teguwut fenn am na ñoo xam ne it yéenekaay bi ne dañoo jàpp ne dañ leen a fàtte ba tax ñuy fàttali seen bopp état. Amadou Ba bu Pastef député ci assemblée nationale ngir layal lii ñu def tey ma ngay fàttali la Macky Sall defoon atum 2012 Diomaye ak Sonko nag ba ñu leen falee 2024 ba tey critique nee na dara doxagu fi yéenekaay bi ne juróom-ñeenti weer yi ñu def ci bopp réew mi daal liñ fi nemmeeku mooy retard à l'allumage bu doon machine la journal ba ne tardé nañu lool ca taal ga ndax réew mi yéenekaay bi ne dara doxagu fi projet bañ doon wax kenn gisagu ko waaye Walf Quotidien moom lim gis mooy fi mu ne Pastef fay doxal Pastef fa yor cëggal gu yam ndax opposant yi di seen wut ci wàllu politique yeeg activiste yi danoo mel ni ñu toqi xaat. Assane Samba analyste politique ne opposition bi dëgg ngir Diomaye ak Sonko mooy demande sociale bi maanaam càkkuteefu askan wi rawatina ak lu soxal wàllu dundu gu cher gi ba yegg ci lool. Tribune ne bu weesoo dundu gu cher koom gi ci boppam moo lompoñ yéenekaay bi ne dem geeg dikk gi ci wàllu jaww geeg port autonome mu Dakar moom ñu ngay wéy di nërmeelu ca booba lépp yéenekaay professeur Biram Touré di wax ci phase 2 projet approvisionnement en eau en milieu rural di projet ba Ousmane Sonko summi woon barki démb ca phase Touré mu ne ca booba lépp journal lii lu nu tëggoon la lataa Diomaye ak Sonko di yegg si ci nguur gi maanaam du seenu projet fii la nu ko fekk di ko doxal. campagne njaayum gerte gi moom laa dépêche naan doxagut ña nga xam ne ñoo ca yëngu lañ ca doon séentu yépp gisaguñ ko ci. Le Soleil moom gis ni déggoo am na gannaaw réeroo diggante SNHLM ak patronat BTP bu Sénégal ñeel projet ñaar fukki junni ak juróomi logement yi yéenekaay bi ne Bassirou Kébé njiital SNHLM seeti ji na syndicat professionnel des entrepreneurs de BTP au Sénégal waxtaan ak ñoom ba bépp jiixi jaaxa denc ci seeni bopp yéenekaay bi ne njiital SNHLM ca ndaje mooma xamal na leen ne du mës a jiital entreprise étrangère wocc yu Sénégal yi. Sénégal gi nag dogal yi Donald Trump jël bu weesoo ni ko état yëgee ci yenn projet yi laas ne yenn ONG yi itam daanu ko yëg bu baax ak association société civile bi. Point Actu dëggal ko ne Donald Trump kay dóor na ci société civile bi yéenekaay bi ne booba lépp société civile bokk na nekk ci ñuy gën a yëg njeexitali dogal yi Donald Trump jël. journal bi ne ONG yu bari yu mel ni Forum Civil ONG 3D COSIDEP ENDA Amnesty International ak Y'en a marre ñu ngi ci njàqare gu rëy xeexum sida gi paludisme sensibilisation citoyenne éducation des filles maanaam njàngum jigéen ñi suivi de la gouvernance consolidation de la démocratie maanaam luy gën a dëgëral démocratie njàngale mi ci wàllu wér gu yaram yépp yéenekaay bi ne fi mu ne mi ngi ci xortu gerte USAID di victime bu njëkk ci
restriction budgétaire yi Donald Trump def journal bi ne moo waral lii lépp nar a xew ci Sénégal maanaam yooyu ONG doon doxee koppar Amérique yépp ku mayewul danañu taxaw. Ahmed Diallo coordonnateur national gox yu bees ca Vox Populi di xamle li waral Donald Trump doxalee nii mu doxale ndax nee na Amérique moo bëggatula jouer rôle central bi nga xam ne moom la yoroon ci wàllu gouvernance mondiale loola it mu ne bu sottee dana tax ñu tëggaat lépp maanaam redistribution des cartes mooy am su boobaa réew yu mel ni Sénégal daanu mën a positionné waat taxawaay bu gën bii ñu nekkee. Guy Marius Sagna ca booba lépp journal di bravo Ousmane Sonko naan nii mu waxeek askan weeg nii mu doxalee nii la te li koy dëggal mooy ni Amérique dakkalee ndimbal li mu doon jox Sénégal ci yenn projet yi mu ne it loola dafay jox dëgg bu leer Ousmane Sonko mi nga xam ne ba mu newee ci opposition bi ba ni mu yegsee ci nguur gi souverainisme lay woote maanaam Sénégal moom boppam waxtu woowa yoor bi duñu yeggee scandale bu am ca agence d'assistance à la sécurité de proximité ASP ci nguuru Macky Sall journal bi ne ex directeur ba ak agent ya nga xam ne du woon ni ASP ñoo séddoo fukki oto ñett yu administration ba def ko seen moomeelu bopp ndax ñu ngi ko jëndee koppar yoo xam ne daanaka tekkiwut dara ñii ay juróomi téeméeri junni ñii ñetti téeméeri junni ci woto yoo xam ne yéeni cabinet woto yu bakkane la libération jamono jooja ma nga nuy xibaar ne ñaar fukki nit ak juróom benn ñàkk nañu seen bakkan ci fukki fan ci tali Sénégal yi yéeni cabinet juróom benn nit faatooti nañu ci accident yoo xam ne mi ngi am diggante altine ak talaata ca Tambacounda ak su Louga Saint-Louis ak Savoie fa nga xam ne ab soxna su won na lor yéeni cabinet moom la oto fel mu ñàkk bakkanam libération wàcc tali bi dugga ñun ci kaso yi nañu ANSD génnee na ay xayma yoo xam ne moo soxal kaso yi Sénégal yi ci atum 2023 journal bi ne taux d'occupation bi mi ngi toll ci 267 détenus pour 100 places maanaam fu téeméeri nit war a ne ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaari doomu aadama lanu fa denc kasob Kédougou yéeni cabinet fu téeméer war a ne juróomi téeméer ak benn ña nga fa Sédhiou yéeni cabinet ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeenti nit ñoo ne fu téeméeri nit war a tëdd Saint-Louis ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn Matam ñetti téeméer ak juróom Ndakaaru ñetti téeméer ak ñett journal bi ne atum 2023 nag sàcc ak jënd lu ñu sàcc muy vol et recel ak lu soxal mbiram yàmba ñoo dugal kaso ñeen fukki nit ak juróom ñetti téeméer boo jël journal bi ne jigéen ñi it vol et recel maanaam sàcc ak jënd lu ñu sàcc ak coup et blessure volontaire moo leen gën a yóbbu kaso ci at mi nu génn sénégalais yéen ñu tëj kaso ca Amérique yéenekaay bi di réew mi quotidien ma nga naan mbaadu dañ leen di bëgg a yóbbu Salvador journal bi ne roppalaan yu njëkk yi yépp ay migrants déparé na ca Amérique googa ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn la jàmm dig dajee ëllëg inshallah. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carine Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carine Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.